فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. dañuy dégg ñuy tuddee sitta shawal muy juróom benn fan yoo xam ni nit ki da koy woor bu koor gi jeexee ci weeru shawal. léegi yooyu moom ban njariñ la am ba pare nu koy wooree ndax da nga koy woor mu toftaloo wala bu la neexee nga woor tey noppalu. encore ki nga xam ne da cee amee bor ndax mën na koo woor te du fayagum bor bi wala il faut que mu fay borom ba pare doo koy woor lool. alhamdulillah yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ne man saama ramadana summa atba'ahu sittan min shawal koo xam ne woor na weeru koor ba pare teg ca juróom benn fan yoo xam ne da koy woor ci weeru shawal nee na ci yool ba day mel ne ku woor sa dundam lépp maanaam dafa mel ne ku woor at mi lépp daal day mel ne koo xam ne woor na am at moom xam-xam ne dañoo xam ne ci wàllu calcul loolu boo ko seetloo koy yenu maanaa lool dafay mel ne bu fekkee ne woor na weeru ramadan ba mu jeex bu wooree fanweeri fan bu fekkee borom bi tabaraka wa taala daf koo koy ci benn bis bu nekk fukki tuyaaba loolu dafay nekk 300 kon loolu day daal di mat fukki weer ak ñu def ñaari weer mu war a nekk 60 jours su wooree juróom benn fan ci jours yooyu benn bu ci nekk buñ ko di fayee fukk 60 jours yi day daal di kon ci woor weeru koor ba mu jeex mu teg ci juróom benn fan yooyu day mel ne woor na at mi yëpp kon ngëneelu suñu borom tabaraka wa taala lu rëy la am na ci yoo xam ne dañ ko xob da ci jiitu mooy su wooree rek bu ci ëllëg mu daal di tàmbali su woor juróom benn fan yooyu sopp nañ ci mu taftale ko maanaam mooy la gën waaye nag su fekkoon ne wóori wuñu rek mu daal di ko ciy sësali ba di wàññiwul dara maanaam mën naa dem ba weesu bésu kori ko ba mu am ay fan te beneen fanam dafa mu dool koo woor maanaam wàññiwul dara bu ko ñàkkee taftale it maanaam woor na ñetti fan taw ba mu yàgg mu waraat ñett wala woor na ñaar wala mu waraat ñaar wala mu waraat ñaar wala woor na benn tey saa yi ba ëllëg mu woor benn wala mu waraat